kooka doon na mag te am na sax njaboot bu barkeel mooy soxna Penda mu maam Seex Sidi Maxtaar alhamdulillah maa ngi sant Yàlla Rahmaan di julli salmal ci Maxtaar jëgaaniwul dara waajuram wa mooy wasila dee na ko ñaari turandoo ñëpp am leen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعزز عن الأينية ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم صلوات الله وتسليماته تفاد وتدعى على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن إمام الوراء خطب الملا خائلا على رقاب الجميع أولياء قدم أولي وهو شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi del di sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di ñaan yàlla mu nanguñu suñu jaamu yàlla waaye di ñaan yàlla bu ko nangoo mu daal di koy ful fa tabarakallahu di ñaan yàlla mu jéggal ñu mboolem bàkkaar waaye teg ñu ci yoonu siraatal mustaqima mooy siraatal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalin amin mbokk yi fa tabarakallahu ba tey ñu ànd ak yéen ci émission bu am solo bi muy kaa ñu xam suñu diine waaye ànd ak yéen ci rajo Jokko FM 87.7 di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala borom rajo bi yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam di ñaan yàlla mu guddal fanam fa tabarakallahu di nuyu ñoom Mouhamed ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñu ne ci rajo bi yëpp waaye di ziyaara oustaz yëpp di ko teg ci loxo oustaz Souleymane Ndiaye ngir mu tegal ñu ko ci loxo oustaz yëpp di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay fa tabarakallahu mbokki auditeurs yi di nuyu ñëpp waaye di leen ziyaara ku ci nekk fa nga nekk di la jox loxo ne la baal ma xaq ñen ànd ak seen mbokk imam Cheikh Bekay Jaxate tabarakallahu bu Mbambilor Cité Comico ñu ànd ak yéen comme ni ñu àndee woon ci talaata gi passé di waxtaan ak ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom la borom bi waxoon subhanahu wa taala ne wa dhakkir fa inna zikra tanfa al muminin daan ne da leen fàttali ndax fàttali dafay njëriñ bépp julit boo xam ne rek gëm na boromam subhanahu wa taala fàttali dafay doon njëriñ ci moom mu mel nii tey suñu waxtaan dafay doon waxtaan goo xam ni fàttali ci beneen côté la ngir war a waxtaanee benn góoru yàlla boo xam ni tey la tombeloon mu gane àdduna di Cheikhna Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu ñu war a waxtaan ci moom jëmm jooju mooy kan mu mel nii jëmm la goo xam ni alquran joxoñoon nañu gaa ñi nga xam ni ñoom la yàlla tuddee waliwu ndax borom bi subhanahu wa taala نيونا ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الدنيا وفي الآخرة ملني بوك نتي غور يالا يويو يالا وخون دان نيوم كات دونيو تيت دونيو جاق دونيو راغال لن واي بروم بي سبحانه وتعالى دينا لن فاي اك مبك ci aduna waye fay len mbek ci allahira bu yomal qiyamé mu melni dañu laaj yàlla dan ne ko wa yàlla lam mo waral lolu mu ne ndax ñoom alladina amanu wa kaanu yattaquun dañoo gëmoon yàlla gëm gu dëgg mooy ci al iman ginnaaw al islam ñu def al imaanu billah waaye defaat al ihsan seen diggante ak borom bi subhanahu wa taala yàlla daan leen ko may mooy gëm gu waaye tourné ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy xam ni kat yàlla moo leen bind yàlla moo leen sàkk ñu jël yàlla teg ko palaasam waaye bañ a jël yàlla teg wala bañ a jël yàlla teg place gu yàlla ñu teg fa li nga xam mooy doomu aadama waaye yëgoon nañ yàlla borom bi subhanahu wa taala ba delloo ko lépp
yàlla neen ñoom lahum busra fi lxayaat dunia wa fi l axira dinaa leen fayee mbég gu yaatoo yaatu ci àdduna waaye ëllëg bu ma xiyaama fay leen mbég mbokk yi mbég gi lii bokk na ci ndax kañ la génn àdduna dinañ ko wax insha allahu rabbi yàgg na lool sa ay siècle waaye ba tey ñu ngi dund ci barkeem ba tey ñu ngi koy fàttaliku waaye ba tey ñu ngi def ay tawassul di jëm ci moom waaye ba tey ñu ngi jàng ay alquraanu karim di ko jagleel mu mel ni léegi la ci mujj ñu ngi jugee suñu kër way jur bu tedd boobu El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté doon fa def kaamil bi di ñaan yàlla yal na yàlla dëgëral taxawaayam di ñaan yàlla mu bàyyi ko ci kanamu njaboot gi moom tamit macha allahu rabbi mbokk yi ki ñu war a waxtaanee mu ngoog wax naa la ko yonent bi misaaloon ñu ko sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu marfuu boo xam ne abi hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daan ne inna min ibadillahi ibadan yaxbituhum al anbiya wa suhada mu daan ne bokk na ci jaamu yàlla yi ñoo xam ne yàlla dem na ba jox leen seen garaat ñu ànd ak ba toll ak ñi nga xam ne mooy lépp luy yonante ak li nga xam mooy ñu jihaat yoon yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax seen mbaax waaye ak seen ragal yàlla borom bi ñu laaj ko ne ko ñoo ñan lañ mu ne la anna nuhibbuhum amaana bu ma leen ko waxee di ngeen am ak cofeel jëm ci ñoom moo tax nekk te bëgg góoru yàlla farata la bëgg góoru yàlla farata la lu war ndax yonent bi dane laallana nuhibbuhum amaana de yaakaar naa ni bu ma leen waxee kookan la ñan lañ di ngeen am ak cofeel jëm ci ñoom bëgg leen mu ne ñooñ de ñoom qawmun taxaabu fi llahi min gayri amwaalin wala ansaabin mu ne ay nit lañ yoo xam ne dañuy bëggante te yàlla dong tax waaye du alal du ak famille mooy deret waaye tamit nee na boo leen gisee seen kanam yi dafay jolle ak leer goo xam ne manabiratu min nuurin mooy seen kanam yi de wujuhuhum nuurun ala manabiri min nuurin seen kanam yi boo leen seen dafay jolle ak leer goo xam ne leer gu yaatu yaatu la moo tax ki ñuy waxtaane Cheikh Jili daan na ko wax mooy tuuba li man raani aw raa li man raani aw raa li man raani mooy texe ñel na képp ku ma gis man Cheikh Abdul Qadir Jilaani mbaa nga gis ku ma gis mbaa nga gis ku ma gis ndax lu tax mooy la leen yàlla may ak yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daan ne ñooñu boo leen xamul ba tey laa yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxdanuuna ida xazana annaasu summa qara ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yazunun mu ne ñooñ daal boo leen xamul mooy ñi nga xam ne bu nit ñi di ragal ñoom du ñu ragal mukk ndax lu tax seen borom nañu ragal waaye bu nit ñi di jàq ngir lan koom-koom wala ngir tawatuk àdduna wala ngir jafe-jafe àdduna nee na duñu tiit duñu jàq duñu ragal ndax lu tax yàlla rek la ñu yaakaar borom bi subhanahu wa taala yonent bi daal ni ñooñ daal ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yazunun allahu akbar moo tax kon farata la ci yow nga bëgg góor yàlla yi mel noonu mbokk yi ci góor yàlla yooyu ñu war a waxtaanee jëmm joo xam ne wax naa ko muy cheikhina Abdul Qadir Jilani radiallahu anhu gane àdduna dëkk bi ñu naan Jilani ci Niif wala ngeen ne Bagdad rek bokk ci Bagdad waaye nekk ci benn village boo xam ne mu nañ tuddee Niif mu mel nii loolu dafay doon jàngat ba tey yàlla boo seetloo wala nga def jàngat yonent yi baree bari wala góoru yàlla yi baree bari yàlla daf leen di génn ci village ya mooy du ñëw fekk leen ci biir taax bi wala ci biir teeru bi mooy ci ndakaaru gi mu ñëw génn leen fa déedéet waaye dafay ñëw ba ci àll yi lu baree bari nga gis mu génn leen fa waaye yabal leen ñu dugg ki fi nga xam ni fa la jafe-jafe yi bari ngir ñu war a woo nit ñi ci wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala mbokk yi mu gën a àdduna dëkk boobu ñu naan Niif wuy juróom bu tedd nga xam ni mooy wuy juróom bu góor di abi Salih Moussa Dianki maanaam li tax ñu naan ko Moussa Dianki bi maanaa yuhibbul xitaala wuy juróom bu góor bi di jàmbar lool tuddoon Moussa ndax arab daawul def li nga xam ne mooy sant waaye dafay dàkkantal lu tax ñu ko daan wooyee Moussa Dianki jàmbaaram ni mu meloon ci lislaam waaye ak ni ko lislaam jaralay woon moom Moussa muy wujur Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu ko daan dàkkantal nag Moussa Dianki kooku kam moo ko jur mooy Abdullahi moo ko jur Abdullahi moomu alladi ittasafa fi xayaatihi bil sifati al ubudiya maamam jooju jur baayam di Abdullahi daan nañ ko melool ndax lan boole ko ci góor yàlla yi nga xam ne dañ daan jaamu yàlla di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu ko daan melool ci melokaan yooyu kooku kam moo ko jur Yaxya Zahid moo ko jur kam mooy Yaxya Zahid bi maana awaahu ila rabbil aala maamam jooj ñu naan Yaxya Zahid nga xam ne dafa dëddoon àdduna bokkoon na ñu daan jéewante ak borom bi subhanahu wa taala kooku kam moo ko jur mooy Muhammad moo ko jur
Muhammad Daawuda min aziraari Fatima wala min zuriyati Fatima nga xam ne Daawuda moomu jóge ca wuy juram boo ko toppee ba ci Fatima mi jur yonent yàlla mi doomu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam kooku kan moo ko jur Moussa moo ko jur Moussa Abdullahi Sani moo ko jur Abdullahi Sani boo ko bëggee xam fa huwa min wala fa hum min ajdaadi sulafa bokkoon na ci góor yàlla yi gënoon tedd ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam kooku kan moo ko jur Moussa Jawni alladi luqiba bihi li xumrati saqifiya kan moo ko jur mooy ki nga xam ni ibnu Abdullahi al Maqdi alladi luqiba bihi li infiraadi nasabihi kooku nga gis ginnaaw Abdullahi al Maqdi waaye kooku Xasan moo ko jur Xasanu Masna Xasanu Masna kan moo ko jur mooy Xasan moo ko jur te Xasan Alin moom moo ko jur te Alin ak Fatima ñoom ñoo am ay bant muy Xasan ak Xuseynu te Fatima kan moo ko jur mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur waaye Alin kan moo ko jur Alin Abi Talib moo ko jur Abi Talib Abdul Mutalib moo ko jur xoolal loolu rek nga gis noonu ngay toppee Cheikh Abdul Qadir Jilani ci digganteem ak ki xamante mooy Alin fukki maam moo ca dox waaye nga ñëw ci côté way juróom bu tedd ba di Fatima noonu nga koy toppee ba ci Xuseyn mi nga xam ne mooy Seexu Xasan nga gis tey Fatima di way jur Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu ko doon dàkkante Umu Xayr mooy jigéen goo xam ne jigéen gu baax la woon waaye di Fatimatu bintu Abdullahi as-Sawma'i ñi jàng wàllu tasawuf xam nañ bu baax kam mooy Abdullahi Sawma'i ñi jàng wàllu soufisme ngir li mu liggéey ci yoonu tasawuf moom Abdullahi Sawma'i doonoon bokkoon ci góoru yàlla yi nga xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala teraloon na leen mu mel ni mbokk yi ñaari góor yooyu wala ñaar ñu tedd ñooñu astafirullah muy góoru yàlla googu di Moussa Janki waaye ak jigéen gi nga xam ni moom la bokk na ci yàlla misaal waxoon Maryama wa Maryam na Imran allati ahsanat farjaha fa nafaqna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbihi wa kutubihi wa kanat min alqanitin mooy ndax yàlla li mu mayeen yonent yàlla Isa mu génnee ci wayjur bu tedd boobu di Maryama ndax jaamu yàlla gi mu doon jaamu yàlla ba yàlla may ko ki xam ne mooy Isa noonu la Fatima meloon doonoon koo xam ne jaamukatu yàlla woon waaye doonoon jàmbaar fegu woon ki digganteem ak borom bi subhanahu wa taala daan wét lu baree bari di sabbal turu boromam mu mel ni jàngat la ci képp koo xam ne na gëm na Cheikh Abdul Qadir Jilani di jigéen bàyyi xel bu baax a baax ana kan mooy wayjuru Cheikh Abdul Qadir Jilani bu jigéen ba ñu ne ko kooku mooy Fatimatu bintu Abdullahi Sawma'i ñu ne ko kooku mooy Fatimatu umul xayri kooku lañ daan wooye naan ko umul xayri ndayuk ñi nga xam ne mooy jullit yu baax ya kon nga bàyyi xel ne kon boolee jigéen am na koo mën a roy mooy jëmm ju tedd ngoo nga roy ko bokk na ci wéetal gi mu doon wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala muy Fatima moomu ba tax yàlla may ko takkandeer bi nga xam ni tey jii moom la ñuy waxtaani mu Cheikh Abdul Qadir Jilani lan moo waral loolu mbokk yi ndax dañuy faral di wax daan ni doomu aadama lu mu liggéeylu yàlla rek yàlla du ko may yu mel nii waaye la mu liggéeylu yàlla moo tax ba tax yàlla daat koy may lu mel nii wala jëmm yi mel ni ñu leen dégg ci àdduna wala leen dégg ci àllaaxira jigéen la goo xam ne moom Fatima moomu daan bari lu muy julli lool waaye daan bari lu muy woor ndax ci jaamu na yàlla ba muy am l'âge de 60 ans ci la koy yàlla di doog a may Cheikh Abdul Qadir Jilani allahu akbar te mbokk yi xam ngeen ne loolu jafe na lool sax ndax jigéen bu tolloo ci yenn âge yi 40 ans jëm tuuti da ngay gis mu daal di dugg ménopause mënatul am doom waaye bokk na ci kéemtaanu yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax dinaa koy faral di wax lu bare ba daan ne Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa bokk ci kéemtaanu yàlla yi am benn góor gu ma laaj ñeema lu tax nga wax loolu ma ne ko ah kañ ndax yàlla borom bi ba muy bind maam aadama amul ndey amul bàyyi yàlla wane ab kattanam wane ab dooleem dem ba ci yàgg bind maam xawaa roccee ko ci maam aadama jamono dox ba ci yàgg yàlla bëgg a bind koo xam dafay am wayjur bu jigéen waaye du am wayjur bu góor mooy dafay am ndey te du am bàyyi yàlla xool Maryama ci jaamu yàllam ci sellam yàlla namm ci moom wane kattanam mu génn ci moom Isa gaa yi commencé tuumal Maryama naan njaalookat la naan kat doom ji mu am nangam ak naan commencé wax yàlla daal di joxañ Isa mu nekk ci berceau ci la waxoon daan ne inni abdullahi ataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu ba keroog aaya ba di jeex allahu akbar fekk yàlla mooy wane kéemtaana moom yàlla di wane ak dooleem di wane ne moom ginnaaw yàlla kudul yàlla boo toppee keneen kudul yàlla rek su boobaa borom bi subhanahu wa taala da ngay sànku mooy kan nga war a topp mooy yàlla rek nga war a topp noonu la jamono doxee di dox ba yàlla gis benn jigéen gu baax ñu koy wax Fatima
muy ak jaamukatu yàlla waaye di wéetal yàlla dem ba toll l'âge de 60 ans yàlla namm ci moom wane ci moom ak kéemtaanam ci la ko yàlla may jëmm ju tedd ji si Abdul Qadir Jilaani boo demee ci ittihaaful akabir mu ngi koy nettali di wax ngir kéemtaan yi fa xew ay ak la fa jot a mel mbokki jamono bi nga xam ne soxna si yàlla may na ko jëmm ji muy si Abdul Qadir Jilaani waaye tombel bisu koor waaye tombeek weeru koor mbokk yi comme bés bii la tombeloon nga xam ni woor nañ ba ci guddi gi ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani daal di gënee àdduna ñii nee nañ dañ ne ci bëccëg gi la gënee àdduna mu am ixtilaaf bu bëree bëri waaye borom xam-xam dañuy wax daan ixtilaaful ulamaa u rahma wuteeg borom xam-xam yi yërmande la waaye lu am ba am mooy ñëpp d'accord nañ ci weeru koor la gënee àdduna ci fukki fan ak ñeent ci la gënee àdduna am na ñu indi fukki fan ak juróom-ñaar waaye am na ñu indi fukki fan ak juróom allahu akbar mbokk yi mu gënee àdduna bëccëgu weeru koor daal dugg wayjur bu tedd bi daat koy saxal wenn wa Cheikh Abdul Qadir Jilaani daat koy dummóoyu mbokk yi lànk ne am na kersa di namp ci bëccëgu weeru koor boo demee ci téere yi bari lu mel ni téere bi ma tiim ittihaaful akabir dina ko ci nettali mbokk yow muy déglu mu daal di dummóoyu wenn wa daat koy lànkal ba dog jot mu daal di sex wenn wayjur bu jigéen daal di namp mbokk yi ba mu am ñetti fan wayjur bi di ko seetlu daat koy am ñu mu ko wax ba mu ko waxee wax ji daal di génn dëkk bi commencé di ko waxtaanee waaye mbokk yi foo mën a dégg wax rek dina am ñuy di ñett ci la gars yi commencé di daan ne déggal Fatima li mu wax nee na kat doomam ji du nàmp ba ci weer dafa woor fekk boobu Cheikh Abdul Qadir di gënee àdduna boobu way juróom bu tedd ba di Moussa Dianki génn na àdduna mu judd daal doon ab li nga xam moom mooy ab jirim mbokk yi xoolal yàlla kémtaanam nu mu def mooy yàlla daal di téye li nëbb li nga xam ne mooy jant bi mbokk yi xàmmeetuñu luy guddi xàmmeetuñu bëccëg mu lëndëm lool ba bu dog jotee duñu xamati fan la ñu mën a xool war a xam ne dog jot na ñu ne tey ñoo daw góoru dëkk yëpp daal dajaloo daan na tey ñoo daw dem seetu ji nga xam mooy Fatima ñu xool ndax doomam bi mu waxoon kat daan ne dafay nàmp dafay woor ci bëccëgu weeru koor gi guddi rek la fay nàmp dog jotee lay nàmp nañu dem seeti ko ba xam bañ ko seeti jee mun leen kat ba mu ba tey nàmpoogul nangugul jël wenn wi ñu ne kon nañu xool ci moom bu dogee rek ñu xam ne dog jot na nee nañ ci la ñuy xool ci moom bu saxee wenn wi rek ñu xam ne dog jot na ba keroog weeru koor gi di jeex borom bi subhaanahu wa taala loolu def allahu akbar ba keroog weeru koor gi jeex ñu ngi jëlee kat dog jot na wala xëdd jot na ñu ngi koy jëlee ci jëmm ju ci Abdul Qadir Jilaani moo taxul mu daan ne bidayatul amri zikruhu mala al fada wa sawmi fi mahdi kaana bihi suhrati allahu akbar daan na wax daan ne lu baree bari gaa yi di wax ci kéemtaan yu ko yàlla may borom bi subhaanahu wa taala mu daan ne déedéet bu mu leen yéem mukk ndax bidayatul amri zikruhu mala al fada li ma yàlla defal buñ ko doon wax dina feesal jaww ji buñ ko doon wax dina feesal jaww ji mu daan ne li ci gën a siiw mooy wa kaana mu daan ne bidayatul amri zikruhu fi mala wa sawmi fi mahdi kaana bihi suhrati jamono bi may nekk ci bét ci la ma yàlla wërsëgale ma tàmbal di woor ànd ak mag ñi woorandoo mbokk yi kooku mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu moo tax bu mu la yéem mukk ndax nee naa la borom bi subhaanahu wa taala mën na lu raw loolu mbokk yi boo ko xamul ba tey nga xam ni mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani demal ci benn góor yàlla buñ naan ki nga xam ni mooy Ahmadu Rafaa'i bañ ko laajee kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani dafa mu ne Cheikhul Abdul Qadir Jilaani yastatii'un wasful manaqibun wa man yablagu mablaghahu dhalika zaaka rajulun bahru sharia an yaminihi wa bahrun an haqiqi an yasaarihi mu daan ne boo bëggee xam kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani dëgg-dëgg neel mooy ki nga xam ni ba mu gënee àdduna lépp luy wilaayatu sharia mooy lépp luy wàllu sharia yàlla jox na ko ci loxo ndeyjooram waaye lépp luy xaqiqa yàlla jox na ko ci li nga xam mooy loxo càmmoñam allahu akbar mu mel nii wax jooju bu ëppee ci yow dellul keneen beneen góor yàlla fii ci suñu réew muy suñu maam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom bañ ko laajee daf ne woon kat ci téeram bi mu taalifoon di safinatul li nga xam ne mooy safinatul amaan ñu laaj ko ne ko waaw téere bii nga taalif kat loo ci namm ak lan moo tax nga taalif ko mu daan ne garaftuhu min faydil bahril jiili imaamuna la zaalu za tabjilu mu daan ne kat téere bi maa ngi ko tàngee taalifee ko ci duusu gér yi suñu maam Cheikh Abdul Qadir Jilaani garaftuhu min faydil bahril jiili nee na maa ngi ko tàngee ci duusu géejug Cheikh Abdul Qadir Jilaani fa laa ko tàngee ñu ne ko ci ban téere la mu ne mooy téere safinatul qaadiri ba ma jëlee fa tàngee ko safinatul amaan mu daan ne mooy imaamuna la zaalat sa tabjilun
nee na boo xamul ki may wax dëgg-dëgg mooy imaamuna moom la yàlla teg suñu kanam ci àdduna ak ci àllaaxira moom la suñu maam Sëriñ Tuubaa wax radiyallahu anhu nee na mooy imaamuna la zaala za tabjilu ba keroog yowmal qiyaam di taxaw amul kenn ku koy féete kaw ci góoru yàlla yi nee na mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani parce que lu tax nee na mboolem góoru yàlla yépp ci moom la ñuy rootee ngir mën a feesal moo tax man la li Ahmadu Rafaa yi wax nga gis suñu maam Sëriñ Tuubaa daat koy ñëw dëggal ko daat koy wéral moo tax mu daan ne samaytuhu safinatul amaan li tax lil xaa'ifiina lujjil niiraan daan ne kon sama téere bi di safinatul amaan képp koo xam ne ragal na safara ëllëg na nga fexe ba mooy ci daat ciy jàpp ndax fi ma ko jëlee moo tax allahu akbar mbokk yi góoru yàlla boobu di Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu moom la góoru yàlla yi di wax ku mel ni Cheikh Islam Ibn Taymiya bañ ko laajee ne ko waaw kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu ne min aadam masaayix zamanihim amran bi iltizaami sharia waaye wal amrun wa nahyun wa taqdimuhu ala zawqi wal qudra wa min aadam masaayix al amru bi tarki amrun bi tarki al hawa wa iradatu al nafsiya nee na boo bëggee xam Ibn Taymiya radiyallahu anhu nee na boo bëggee xam Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na mboolem góoru yàlla yépp yu woote tasawuf di woote wilaaya nee na moo ci féete kaw ndax lan nee na mboolem sariya jàngale na ko ba mat sëkk ci téere yu mu taalif jàngal nit ñi lan mooy sariya teg leen ci diine ba jàngal leen lislaam waaye xamal leen yàlla xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bëggee jàng xaqiqa muy tasawuf nee na boo ñëwee da ngay gis ci moom ngay téere ndax lan mboolem téere taalif na ko ci waaye ci màggam li ko yàlla may ci tere lu baax waaye ak lépp loo xam ne lu bon la mu daat koy tere li nga xam ne mooy doomu aadama yi mbokki comme mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu gane àdduna ba toll ci war a jàng mbokk yi mu dem ci benn góoru yàlla ci niif di jàng alquraanu karim ndax lépp lu yàlla bind rek dafay sàkku xam-xam di jàng ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu laajoon kan moo ñëwoon di ko jàngal neel jibril moo ñëwoon di ko jàngal naan ko iqra bismi rabbika alladi xalaq moo tax nga gis si Abdul Qadir Jilaani ba mu génnee àdduna ba toll ci war a jàng way jur bu jigéen ba yóbbu na ko ngir muy jàng ji nekk di jàng alquraanu karim waaye dafa am benn góoru yàlla bu nettali di benn abdal nee na jamono bi nga xam ne Cheikh Jéeli mu ngi am juróom-ñaari at ñu nekk ci daara ji di jàng alquraanu karim mbokki abdal mooy lan xeet la ci xeetu góor yàlla yi moom la benn góor yàlla bu ñu naan Cheikh Sidi Moxtaar doon melal ba muy melal kunte naan minhum waliyun wa minhum muxsitun badalun wal minhum wal xawsu minhu wa minhum saaxibu saqari nee na badal mooy koo xam ni dafa bokk ci góor yàlla nekk ab abdal jamono bi nga xam ni Cheikh Jéeli mu ngi am ci juróom-ñaari at nekk ci daara ji di jàng alquraanu karim nee na damaa mas a tëdd guddi rek dégg benn haatif bu naan yaa Abdul Qadir Jilaani afsahu walillah nee na boobu Cheikh Jéeli mu ngi am juróom-ñaari at ma nekk ci daara ji ñu tëdd ba guddi ma dégg benn haatif mooy kaddu gi wax ak yow te gisoo ko góor yàlla mooy nettali loolu nee na boobu moo ngi nekk tout tànk moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani waaye maa ngi dégg benn haatif bu naan ko yaa Abdul Qadir Jilaan yàlla yi waaye dalal góoru yàlla yi te xam ne ñoom ñëpp ci yow la ñuy rootee allahu akbar nee na boobu mu ngi nekk ci l'âge de 7 ans allahu akbar mbokk yi xoolal li yàlla defal góoru yàlla bu tedd boobu di Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu moo tax bokk na ci benn góoru yàlla bu tedd di nettali jamono bi nga xam ne ba muy dugg ci fukki at waaye dem ba fukki at ak ñaar fukki at ak ñett di nekk ci àll bi nga xam ni ñoom daan nañ wéyee li ñuy tuddee sàmm nga xam ne Muhammad ibn Qayd al Awaani moom moo ko nettali mu daan ne qaala wa tabaasun bil baqara al xaraasa faltafat ilayya baqara qaala yaa Abdul Qadir maa lahunna fa qulta wala bi hada al amruka benn góor yàlla bi ñu naan Muhammad ibn Qayd al Awaani moo nettali nee na jamono bi nga xam ne Cheikh Jéeli mu ngi toll ci fukki at ak ñaar mas nañoo nekk ci àll bi nee na ñu nekk di sàmm li nga xam ne mooy ay nag nee na ba ci yàgg nag bi daal di gersu daal di wax ak moom daan ne ko yow Abdul Qadir na nga yëg ni bis ni ko tey jot na ci yow nga war a génn dem sàkku ji nga xam mooy xam-xam allahu akbar mbokk yi xoolal loolu bokk ci ay kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala moo tax moo wax la ci njël bi ngi daan ne woon neewoon na bidaytu am bi zikru mala alfada wa soomi fii mahdi kaana bihi suhrati li ma yàlla defal yëpp bu ñu ko doon wax feesal na jaww ji waaye li ca gën a siiw rek mooy ba ma nekkee ci berceau di woor ànd ak mag ñi war a ndaw moo tax Muhammad ibn Qayd nettali daan ne bokk na ci ay kéemtaanam mooy jamono bi mu am fukki at ak ñaar ci la nag bi gertu di wax ak moom naan ko kat
yaa Abdul Qadir maa lahunna lii kat ñeelu la war ci yow mooy mu ne ko fa qulta wala bi hada amr mooy lii kat du sa mbir lan mooy sa mbir mooy fexeel jot na nga war a génn kat dem jàng ji li nga xam ne mooy wàllu mbooleem xam-xam yëpp mbokk yi ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñëw wax ak wayjur bu tedd ba di ki nga xam ne mooy umul xayr di Fatima ñëw waxtaana moom ne ko kat yaay jàngi jot na pour ma génn dem sàkku ji xam-xam mbokk yi ci la yaay ji waxtaan ak moom am ñeewante lool ci moom jëloon li nga xam ni mooy alal gu takk go ci diinaar ya daat koy jëlal fasal ko ci morso ci waxin la boroom xam-xam ya wax nee na daat koy takkal ci ndigg la waaye wax ak moom daan ne ko yaa waladi idhab faqad xarajta anka maahu wa hada wajhu laa ara ila yawm alqiyama allahu akbar mbokk yi muy kàddu gu tiis goo xam ne jógee na ci way juram bu tedd ba di Fatima jamono bi muy yeewi Cheikh Abdul Qadir Jilaani ngir mu war a dem sàkku ji xam-xam allahu akbar lan la wax ak moom nee na ko yaa waladi yow sama doom idhab demal fépp foo mën a ne na nga xam ne yaa ngi ànd ak yàlla waaye maa ngi ànd ak yow di la ñaanal waaye lenn rek ma metti mooy bis ni ki tey sa kanam gi tey laa koy mujjee gis yow Abdul Qadir waaye sa kanam gi maa ngi koy gisaat bu yowmal xiyaame laay dajewaat ak yow allahu akbar xoolal waajur buy jox doomam ndinkaane yëg ni kat ne tey bis ni ki tey lay tàggoog doomam du ko gisaat ci kaw su lul yowmal xiyaama daan ne ko waaye maa ngi lay digal laa takzib abadan yow Abdul Qadir maa ngi lay dénk ne bul fen mukk sag dund allahu akbar lu mu metti bul masa fen del ànd ak yàlla borom bi subhanahu wa taala mbokk yi xoolal jàngat bi waajur war a def ak njabootam xoolal jàngat bi waajur war a def ak doomam di jamono ju nekk di waxtaan ak doomam di ko teg ci yoon woo xam yoon bu baax la bañ di xërtal doom bi ci loo xam ne neexul yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu la ko waajuram wax mu mel ni waajur bi mbokk yi am na lu mu gisoon lan la gisoon mooy gisoon na ni Cheikh Jili bu génnee kat ànd ak convoi bi war a génn dem Bagdad ci li nga xam ne mooy ville bi dem jàng ji xam-xam ci góor yàlla yi fa nekkoon dina am ñu leen dogaale di ay say-say waaye nar a jël alal gi ne ci ñoom looloo waraloon waajur bi jël alal gi def ko ci moo takkal ko ci ndig gi daan ne ko ay ca wéyal waaye nag bul fen mukk sa dund mbokki Cheikh Abdul Qadir Jilaani génn na di dem ànd ak ay mag yoo xam ne woon nañ ca niif ak yeneen ndaw yoo xam ne ñu ngi bëggoon dem sàkku xam-xam waaye moom moo ci gënoon a nekk ab tout tànk toll woon ci 12 ans 13 ans mbokk yi dem nañ di dem ba egg ci benn bërëb ba li leen des ñu dugg Bagdad bareetul waaye ñu ngi yéegoon seen fas ya yéegoon la nga xam ne mooy seen giléem yi dem ba ñu demee ba jub Bagdad rek dégg nañu ay gaay yu leen yuuxu di leen taxawloo ñu daal di taxaw gaay yi ñu wër leen nekkate ay saay-saay lañ mooy yenn saay-saay yu waajur bi junjoon moom Fatima ñoo leen dogal ne taxaw leen daal di ñëw taxawloo leen ñoom ñëpp commencé nangu lu ñu yoroon di nangu ba ak ci Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu mbokk yow mi may déglu boo bëgg xam wax ji fan la demal ci Ittihaaful Akabir ñu daal di ñëw laaj ko ne ko yow ana loo yor mu di leen yor naa 15 dinaaran ñi ne dañ ne 20 dinaaran la ci jamono boo ko doon misaal mën naa toll ci 20 millions wala mu toll ci 10 millions ndax alal gu bari ndax waajuram li mu fi bàyyi woon waajur bu jigéen ba jël na ko daat koy jox ngir mu wéy ak moom mbokk yi am ku ne ko ci bandi waaw yow xanaa dangaa dof mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko waaw xanaa gisoo ñii ñu taxawloo war leen a rey nangu ñoom alal gi ñu yor yow nga doo gën ci nekk tout tànk ñu laaj la nga daan ne yor nga alal gu takku gi kat yépp ba pare nëbboo ci lenn wala nga yoruma alal parce que fi nga ko denc mu ne déedéet loolu du ma ko def ñu ne ko lan moo tax mu ne parce que sama yaay daf maa dénk ko ne ma yaa Abdul Qadir ma ne ko la bayk mu ne ma laa tagzik abadan bul fen mukk sag dund allahu akbar ci la waa ji téye ci loxoom yóbbu ko seen chef bi ba mu ko yóbbee nettali ko histoire bi xew ci digganteem ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee nañ kooku daal di sukk ko ay oomam daal di ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kookoo njëkk a jébbalu ci moom mboolem gaa yi fa nekkoon yëpp ànd ak moom mu jox leen ndigal ne jébbaleen ànd ak ki nga xamante mooy xale bii di Abdul Qadir Jilaani allahu akbar mbokk yi moo tax borom xam-xam daan ne fala taalibe njëkk a jébbaloo ci moom ànd ak moom wëy te boobu mu ngi am ci fukki at ak ñaar fukki at ak ñett mbokk yi ñu daal di continuer di dem ba jub àll Bagdad bi mu daal di dajeek benn góor yàlla bi nga xam ne mooy mawdudul awliya nga xam ni mooy rootukaayu góor yàlla yépp di Xudar alayhi salaam ñii ne nañ yonanti la ñii ne de nit ku baax la waaye lu mën a am mooy wute gu metti moo ci am waaye la wér ba wér ci borom xam-xam lu bari ba dañ ne ko kat ku baax la woon waaye nit ku baax la woon saalix la woon muy Xudar
waaye mboolem góoru yàlla yëpp ci moom la ñu rootee moom Xudar alayhi salaam ndax yàlla may na ko mooy koo xam dafay dund ba yowmal qiyaama moom Xudar alayhi salaam ci la dajeeg Cheikh Abdul Qadir Jilaani daan ne ko kat la ngay wuti pour nga jot ko faaw nga sàttante ñetti charte yi boo ko nangoo kat su boobaa ci ngay doog a dugg Bagdad Cheikh Jili ne ko sàrt yi lan la mu ne ko bi njëkk mooy at mu njëkk mi da ngay necc ci àll bi di wéetal sa boroom ma ñëw di la jàngal ngay wéetal sa boroom at bu njëkk bi da ngay lekk waaye doo naan allahu akbar Cheikh Jili ne ko d'accord naa loolu ñaareel at bi mu ne ko da ngay naan waaye doo lekk Cheikh Jili ne ko d'accord naa loolu ñetteel at bi mu ne ko doo lekk doo naan mu ne ko d'accord naa loolu mbokk yi bu mu la yéen mukk lu tax mooy biir bi yenu lekk wala biir bii xiif di yëg ni moom lekkul biir kan moo ko yor mooy borom bi subhanahu wa taala moo ko yor te mbokk yi yàlla nee woon na sama ngëneel man yàlla maa koy def fu ma neex inna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu dul fadl adim yàlla nee na sama ngëneel man yàlla maay xool fu ma neex ci jaam ma def ko ci moom kenn mënu ci lan lu dul man yàlla maay xool fu ma neex ma def ko ci ak jaamam te def na ko ci kan ci Abdul Qadir Jilaani mbokk yi mu daal di tàggatoog ña mu àndoon ci mbooloo jox leen diggal ne dugg leen Bagdad ngeen dem bàyyi ma fi ñetti at yépp mu nekk ci àll bi looloo waraloon nga dégg ci histoire ñu naan ba seytaane ñëw di wax ak moom naan ko ana rabbuka man maay sa borom yow Abdul Qadir Jilaani mu ne ko audu billahi min asheytaani rajim anta seytaan yow de seytaane nga maa ngi ñaan yàlla di muslu ci sa jëmm ji mbokk yi fan la ko dalee woon mooy jamono bi muy nekk ci àll bi di wéetal borom bi subhanahu wa taala seytaan daan na ñëw lu baree bari daan jël jëmm yu baree bari ngir lan mooy fex ngir yàqal ko rek ni mu yàqalee góor yàlla yu bari bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daan ne seytaan dafay daw seen deret dafay daw seen yaram comme ni seen deret di dawee seen yaram ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani daal di génn wéy ngir dem li nga nekk ak ci àll bi di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala xuda di ko fekk seytaan yi nekk waa lan moo tax nga xam ni man la seytaan yi mu ne ko parce que ba ngay wax ak man kaddu gi nga doon wax maa ngi koy déggee muy jóge ci benn bërëb di ñëw naan ma man la yàlla te yàlla buy wax jaamam kaddu gi dafay jóge fu nekk parce que lu tax mooy yàlla kenn xamul fan la féete moom borom bi subhanahu wa taala allahu akbar ndax lu tax moom yàlla bu fekkoon kàddoom dafay jóge ci benn bërëb rek dama naan kon yàlla sowu la nekkee bu fekkee sow la jóge kon yàlla mënul am accès li nga xam ne mooy penku waaye yàlla mboolem penku ak sow muy ndeyjoon ak càmmoñ fépp moom yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi fa moo tax ma yëg ni kat yow doo yàlla waaye seytaane nga mu ne ko ah kay daal di wuy daal fay bàyyi ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani mbokk yi ñetti at yi mat na Cheikh Abdul Qadir Jilaani daal fay jóge Xudar jox ko ndigal mu daal dugg li nga xam ne mooy Bagdad jamono bi nga xam ne dugg na Bagdad toll na ci fukki at ak juróom ñett ñii ne fukki at ak juróom ñaar ci la dugg bi nga xam ne réew mi nga xam mooy Bagdad tombel guddik samedi waaye tombel mu tombek li nga xam ne mooy jamonoy nawet di taw ànd ak ngelaw mu metti lool mbokki jamono bi nga xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani dugg si na ñëw na daal fay fekk benn góoru yàlla biñ naan Muslim Dabbaas ñëw ci moom nga xam ni moo bokkoon na ci ñëpp xam-xam ci góoruk li nga xam mooy Bagdad ya ci jamono ci wàlluk sharia nga gis Cheikh Abdul Qadir Jilaani dem ci zawiyam daal di fëgg buntu ba mu fëggee buntu ba ñu daal di tijji ci guddi gi mu daan ne waa tëj leen bunt bi allahu akbar ñu fëggaat si Abdul Qadir Jilaani fëggaat ba muy ñaar mu ne tëj leen bunt bi ba muy ñetti yoon mu fëggaat mu ne tëjaat leen bunt bi nee na boo demee nee na Cheikh Jili ma nga fanaan ci buntug li nga xam mooy ci buntug li nga xam ne mooy zawiya ba moo tax oustaz Muslim Dabbaas waxoon daan ne li talabil ilmi imtisaalan li amrillahi fa azinat lahu wa umruhu 8 sana waaye bi soxbil xadar saaxibul ulumi ladaniya waaye nee na jamono bi nga xam ne Xudar jox na ko ndigal mu dugg kat wéet nag ci buntug li nga xam ni mooy ci buntug zawiya ga di wéetal boroomam subhanahu wa taala waaye ngir lan ngir lànk gi ñu ko lànkal ne dugg ci biir zawiya moo tax mu ne wa shatra alayhi an laa yuxaalituhu fi ma yaamuruhu wala fi ma yanhaahu waaye fa amara bil uquudi fi makaanin mu daat koy tere ngir mu dugg ci li xam mooy néeg ba mbokk yi lan moo tax loolu mooy borom bi subhanahu wa taala say buy yabal ak jaamam rek dina ko natt waaye li ci yéeme mooy mbokk yi jamono bi nga xam ni Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu fanaan na ci li nga xam ne mooy ca buntug li nga xam ne mooy zawiya Muslim Dabbaas ga nee nañ ci guddi googu nga xam ne guddi taw gu metti la muy taw ci kawam mu tëdd fa waaye ngir lan sàkku xam-xam waaye sàkku jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala nee nañ
guddi googu jug na ci guddi gi lay dikkal góor mooy di gént am luy génn ci moom dal na ko fukki yoon ak juróom-ñaar allahu akbar lu tax mu ne wa kaana kullama ixtamala waaye ixtasala axasahu lil adima jamono bi nga xam ne gént dafay jug daal di sangu li nga xam mooy sangu farata daal di tëddaat mu dalaat ko ci guddi gi moo tax mu daal ne ala baabiha fa waqaa minhu l ixtilaama 17 marra fii tilka leylati li nga xam ne moom mooy ca guddi googu noonu allahu akbar waaye lan moo waral loolu booba yàllaa ngi namm ci moom génn ci moom lépp luy bëgg àdduna waaye mu ngi génn ci moom lépp loo xam ne bànneexu doomu aadama la jëm ci li nga xam ne moom mooy ci mbir ko àdduna allahu akbar mu daal ne wa kaana kullama ixtalama ixtasala jamono bu mu ko dalee rek da ngay gis mu jug sangu jëmaat daal di julli ñaar rakka daal di tëddaat ci buntu zawiya ba nee nañ ba keroog suba daal di jot jamono bi nga xam ne suba gi jot na fa lamma infalaqa subuhu wa futiha albaab wa daxala qaama al ustaazu ijlaalan lil xadrati al aliya allahu akbar mbokk yi nee nañ ba suba gi jot fajar gi jot ci la ustaaz bi joxe ndigal nañ tijji bunt bi ba ñu tijjee bunt bi mu seen Abdul Qadir Jilaani daal koy jël taf ko ci kawam daan ne kat allahu akbar jëmma ngi goo xam ni ba keroog àddunay tukki mboolem góoru yàlla yépp ci moom lañu rootee mu féete leen kaw daan ne li tax ma tëj bunt bi mooy yàlla joxoon na ma ndigal te xamoon naa ne jotagul ngir ma tijji bunt bi mu war a dugg ci biir zawiya bi allahu akbar moo tax mu ne ka an lam ya'mur bil falqil baabil alayhi wa baka mu daal di mujjee jooy moom sëriñ bi jël si Abdul Qadir taf ko ci kawam mbokk yi mu defa diir di jàng mboolem téere yëpp jàng na ko fa mbokk yi lan lay jàngale daan naa ko wax ci jotaay yu bari góoru yàlla soxlawul ñuy wax ci moom ak karaama def na nangam déedéet ndax nee woon naa la Cheikh jël neen li ko yàlla may ci karaama buñ ko waxoon buñ ko doon lim du feesal jaww ji wala buñ ko doon liw feesal na jaww ji allahu akbar ci li ko yàlla may waaye nee na déedéet lan moo ëpp solo la mu bàyyi woon ci ak dundam waaye na mu meloon ci xam-xam moom Cheikh Abdul Qadir Jilaan jàngale ko ngir nit ñi mën cee jëriñoo ndax moo tax ku xëroon la ci xam-xam moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani mboolem téere yëpp ci wàllu fiq ci mboolem téere yëpp taalif na ci ba mu demee ba pare jàng taalif na ci jox doomu aadama yi di ci jëriñoo mbokk yi tafsiru alquraanu karim Cheikh Abdul Qadir Jilaani def na ko tafsirul basmala Cheikh Abdul Qadir Jilaani ko def na ko téere yi bare ba lu mel ni basairul xayraat lu mel ni ghunyatu taalib def na ci mu doon lu mel ni ñetti wala ñaari mujallad def na ko ci ndax lan lu meloon ci xam-xam mbokk yi mu dem ba mujjee ci daara ji yëpp mboolem dafay taalib bi mu toog di leen jàngal moo tax borom xam-xam ne toog na 40 ans di jàngale daawul jug lu dul waxtu julli bu jotee mu jug ak wàllug li nga xam ne mooy lekk jëm ci boromam ci lay jug waaye lu dul loolu dafay toog di wéetal borom bi di jàngale mboolem téere daan nañu toog ci mbooloo mi lu toll junni doomu aadama daan nañ toog mu leen di jàngal di leen tëralal ay téere waaye la ci yéeme mooy yàlla mayoon na ko loo xam ne bu daan wax mbooloo mi lu mu bari fu waay mën a toll day mel ni mu ngi sawet di wax ak yow allahu akbar bokk na ci ay kéemtaan moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani mbokk yi ginnaaw loolu mu yëg ni kat war na jël li nga xam mooy tariqatul qaadiriya ndax waxoon naa la ne la tariqa bi ci jotaay yële paase moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani du moom la tariqa bi jóge ci moom déedéet waaye tariqatul qaadiriya jóge na ci yàlla borom bi mu joxoon ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwoon ci Ali ibnu Abi Talib ñëwoon ci Xasanul Masna Xasanul Basri ñëw ci góoru yàlla ba ci Abdul Qadir Jilaani waaye da cee liggéey lu am doole ba tax ñu naan tariqatul Jilaani mooy tariqatul Abdul Qadir Jilaani ndax liggéey gi mu ci liggéey waaye ak li mu liggéey ci yoonu tasawuf ba mboolem góoru yàlla tasawuf yëpp di rootee ci moom ndax lan wilaaya gi ko yàlla defaloon mbokk yi ba mu yëgee ni kat war na jël tariqa bi dem na ci benn góoru yàlla bu ñaan Abu Wafa ndax ci Abul Wafa ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani jëlee li nga xam ne mooy tariqa ba jamono bi nga xam ne ñëw na war a jël tariqa bi ci Abul Wafa ñëw na fekk Abul Wafa mu bokkoon ci góoru yàlla yi nga xam ne ay xutbu lañu woon ci jamono mu ñëw fekk Abul Wafa ma nga toog ci kursi ba ci 16e ba mbooloo mi bari lool toog mu leen di jàngal di leen wax lan mooy yàlla di leen jàngal kan mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala di leen jàngal téere tasawuf ya waaye di leen xamal lan mooy tariqatul qaadiriya nee nañ ba Cheikh Abdul Qadir Jilaani duggee ci biir li nga xam ne mooy zawiya ba fekk fa Abul Wafa mu toog Abul Wafa dafa joxe ndigal nee nañ ko génne li nga xam mooy zawiya ba moo tax mu ne wa kaana cheikh Abul Wafa zaat al yawm yatakallamu ala annaas fawqa al kursi bi nafasatihi sihriya fa daxala alayhi radiyallahu anhu fa qata'a kalaamuhu wa huwa anjaha al kalaami wa ahla fa amara bi ixraajihi
fa takallama ala xaadirina mu daal di digle ne nañ ko génne nañu génne Cheikh Abdul Qadir Jilani zawiya bi booba mu ngi toll ci l'âge de 30 ans ñii nañ mu ngi la toll ci l'âge de 29 ans ci la toll moom Cheikh Abdul Qadir Jilani mu daal di génn daal di dugg si waat ñaareel yoon bi ba tey mu joxe waat ndigal fa adana an yuxaarijuhu fa adana bi maana bi ixraajihi ngir ñu génn ka mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani ba muy ñetti yoon ci la doog a wax daal di ne kat bàyyi leen ko mu daal di egsi moo tax mu ne fa daxala Saalih fa nazala min an kursihi wa huwa xiina idin xutbul mala te jamono jooju Abul Wafa mu ngi nekkoon xutbul mala bokkoon ci góor yàlla yu mag yi ba Cheikh Abdul Qadir Jilani dugg see ñetteelu yoon bi daa wàcc kursi bi mooy sées ba mu toogoon kat daal di ko nekk bismillah kay toog fii ci kaw sées bi allahu akbar moo tax mu daan ne fa daxala saalisatun fa nazala an kursihi wa huwa xiina idin xutbul mala fa ataqahu wa qabala bayna aynayhi fi tilka al madahir al ilmiya mbokk yi ci la Abul Wafa yëkkati bët yi xool kaw asamaan waaye simmi manto bu mu soloon jox ko Cheikh Abdul Qadir Jilani jël bant bi mu yoroon bi mu naan sukkandikoo jox ko daan ne ko kaay toog fii ci kaw sées bi mu toog ki la waxoon baytam ya mu waxoon moom Abul Wafa daan ne afalat sumusul awwalina wa samsuna abadan ala falakil ula taxdub daan ne kat jant ñi daan ne kat afalat sumusul awwalina mooy kat afalat mu ne suux na sumusul awwalina mooy jantu gaañu njëkk ñi ñëpp suux nañ waaye wa samsuna abadan ala falakil ula taxdub mboolem képp ku doon wooteek wilaaya mboolem góoru yàlla yëpp dinañ woote waaye seen woote dafa mujjee suux waaye nee na am na jant goo xam ne dafay fenk ba yawmal xiyaamati du mës a suux ñu ne kan la mu ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu moo tax mu ne afalat sumusul awwali wa samsuna abadan ala falakil ula taxdub daal di wàcc daat koy joxe ndinkaane ga mu joxoon ndinkaane gu rëy ga mooy ban ndinkaan la joxe woon nee woon na kat yéen waa Bagdad maa ngi yëg ni bis ni ko tey na ngeen topp jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani ndax lan mooy kii la yàlla teg mboolem góoru yàlla yi ba àddunay tukki moo leen yilif allahu akbar mbokk yi kooku mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu ci yoonu tasawuf mu liggéey ci lu am doole lu baree bari nga gis góoru yàlla yépp rootee ci moom waaye mboolem góoru yàlla di rootee ci moom ba keroog àdduna yi di tukki waaw waxoon na mboolem atteg réewuk yàlla yi mboolem lépp luy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah yàlla def na ko sama suufu atte ba yowmal xiyaama maa leen ni atte sama tasawuf la ñuy wéyee sama téere la ñuy jàngee waaye sama xam-xam ci la ñuy sukkandikoo ngir man cee wéy allahu akbar moom Cheikh Abdul Qadir Jilani waxoon na kaddu yu mel noonu moo tax mu daal di waxoon daan ne tariqatuna mabniyatuna ala kitaabi wa sunna fa man xaalafahuma fa laysa minna daan ne tariqa bii tariqatul qaadiriya ci ñaar la composé mooy lan mu ne mooy alquranu karim waaye ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ne fa man xaalafahuma fa laysa minna képp koo xam ne wute na ko da nga xam ne wute nga la nga xam ne mooy da nga xam ne génn nga ci tariqa bi yaa fi bàyyi sa bopp moo tax daan ne wax daan ne wa alam nabatul ardi kam huwa naabitun wa alam ramlul ardi kam huwa ramlatun la ko yàlla mayoon ci xam-xam nee na yàlla mayoon na man Cheikh Abdul Qadir Jilani mboolem gàncax yi nekk ci kaw suuf yàlla xamaloon na ma lan ñaata gàncax la nee na yàlla xamaloon na ma ko wa alam nabatul ardi kam huwa naabitun mboolem gàncax yëpp yàlla xamaloon na ko man Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye yemuma ci yàlla joxoon na ma wa alam ramlul ardi kam huwa ramlatun mboolem pepp suuf lu muy yaatu benn pepp bu ci nekk man xam naa ko man Cheikh Abdul Qadir Jilani lu tax mooy yàlla moo ne woon yu'til hikmata man yasha man yàlla nee woon na man yàlla may jox xam-xam ku ma neex man yàlla te képp ku ma ko jox naa la yiw bu bari allahu akbar te yàlla joxoon na kan Cheikh Abdul Qadir Jilani moo tax mu daan ne wa malakani jamaul jinaanin wa ma xawat wa kullu muluki la alimi raayati mboolem atte yépp ci kaw suuf ba keroog àdduna tukki yàlla jox na ko mu nekk sama suufu tënk ci man Cheikh Abdul Qadir Jilani ndax lu tax ci sama yërmande gi ma yàlla jox waaye ci sama xéewal gi ma yàlla jox ñoom ñëpp ci la ñuy atte woo ngir mën a wéy mbokk yi moo tax ba Cheikh Abdul Qadir Jilani jëlee li nga xam ni mooy donaga ci ki nga xam ni mooy Abul Wafa radiyallahu anhu Abul Wafa waxoon kàddu yi mel noonu waaye bokkoon na ci la Abul Wafa waxoon ca di wane kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye ci wilaaya ga ca la ko yàlla joxoon mooy bokkoon na ba mu wax naan imaamul wara xutbun mala qailan ala riqabi jami awliya xadamil ughli ñii ne nañ Abul Wafa moo ko wax ñi ne déedéet
jamono bi nga xam ne Cheikh Jili gane na àdduna di nekk ci berceau la wuy jur ba Fatima gis leer goo xam ne dafay jolle kaw asamaan nee nañ leer googu kam moo ko waxoon ñu ne Fatima moo ko waxoon moo doon wax daan ne kat góor yàlla ngi goo xam ne kat gane na àdduna mooy imaamul wara qutbul mala qailan ala riqaabil jamii awliyaa xadimil ughli daan ne kat mooy kay nga xam ne mooy xettali mindeef ya imaamul wara qutbul mala qailan ala mooy ka nga xam ne kat kàddoom dafay jug ba keroog yowmal xiyaame kàddoom du wàcc mukk wallahi alazim mooy ka nga xam ne kàddoom dafay féete kaw ba yowmal xiyaam kàddoom du wàcc mukk waaye nee na kooku mooy xettali mindeef yi moom Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na kooku la yàlla jox muy xettali mindeef yi moom Cheikh Abdul Qadir Jilani moo tax mu wax daan ni malikun lahu tasrifun fi lkawni naafis bi sharqin wa garbi al ardi wal wagri wa sahlin daan ne siraajul huda samsun ala falaki al ula bi Jilani mabdaha la ulaha bila afalin daan ne kat mooy ki nga xam ne mooy lamp njub ga boo bëggee tegu ci yoonu siraatal mustaqima nee na toppal kan mu ne ko mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu anhu ndax mooy samsun ala falaki al ula mooy jant goo xam ne du sow mukk jant goo xam dafay fenk ba keroog yowmal xiyaam taxaw mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na boo ko xamul yatimatu durri zaad al aqdul wilaya bahijuna ala jiidil wujudi al ula wallahi nee na boo ko xamul mooy kan mooy ka nga xam mi moom la yàlla jox li nga xam mooy wurusuk góor yàlla yi moom la yàlla jox wurusuk xam-xam nga moom la yàlla jox wurusuk li nga xam mooy wilaaya ga moom Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu moo taxoon bokkoon na ci la ma waxoon ca kàddu ya daan ne kat na ngeen xam ni kat góor yàlla goo xam ni ba keroog àddunay tukki mboolem góor yàlla yépp moo leen di jàngal ana lan mooy tasawuf moo leen di jàngal ana lan mooy tasawuf moo tax ba gaa yi di wax tasawuf tas dane woon moom laysa tasawuf lubsu sawbul tarfaahu wala bakaika in gana almagnuna wala sharaxan wala ruxsan wala talaban wala inxibaatan kaana qad sirtum majnunan mu daan ne inna tasawuf in tasfu bila qadrin wa tattabiu alxaqu walquranu wa diina nee na tasawuf du sol ak mbubu rek daal di torox lu nekk ci àll bi bàyyi sa bopp nekk ci àll bi bàyyi sa bopp nekk ci àll bi daan nekkat yàlla rek ngay gis gisoo kenn ku dul yàlla nee na tasawuf dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni dafay jàng alquraanu karim waaye xam lan mooy alquraanu karim mooy ki nga xam dafa toppoon sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo koy dund tasawuf dëgg moom Cheikh Abdul Qadir Jilani mbokk yi jamono bi nga xam ne jël na ko li nga xam ne mooy wilaaya ga moom Cheikh Abdul Qadir Jilani tàmbali na nag di mboolem lépp loo xam ne Bagdad la ak lu ko wër ñoom góoru yàlla yëpp ñu daw di ko wuyu si ñoom ñëpp daal di sukk seeni oom waaye daal di ànd ak moom ngir li nga xam ne mooy jébbal ko seen bopp ndax lu tax mooy ngir waxoon nañu moom mooy mawdudul awliya bokkoon na ci li nga xam ne la xodal joxoon mawdu awliya ba mu waroon a mboolem góoru yàlla yëpp war a rootee ci moom moo waroon taxaw gu yëpp wootee ci moom moo tax ba keroog àdduna yi tukki nga gis tey ji ñoom ñëpp ci moom la ñu mën a jëlee ak yi moom Cheikh Abdul Qadir Jilani moo tax mu daal ne woon ca tukkeem gu réy jamono bi muy jógee Bagdad dixième ziyaar yi maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di génn dem Makka ziyaar li nga xam ne mooy Kaaba gi wër Kaaba gi daal di tawaaf jóge fa dem ziyaar maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamono bi nga xam ne muy ziyaar maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañ fa la ko fekk ku mel ni góoru yàlla bi ñu naan Udaydi ibn Musaafir nee woon na maa ànd ak Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye fa la ko xudar fekkaat mu daal di bëf ci xabru maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na am yeneen góoru yàlla yoo xam ne ñu ngi ko fa fekk yoo xam ne ñu nga toogoon ci beneen côté di jàngale li nga xam ne mooy wàllu xam-xam nee nañ fa la fekk xudar fa la ko fekk daan ne ko daal koy wéq tànk daan ne ko yow mi toog tey ngaa dem jàngi ji xam-xam ca ñee nga xam ni kat ñoo toog di jàng xam-xam moo gën mu sukk fii daal ne kat da ngay ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ne ko ñii ka leen di jàngal man moo may jàngal mooy yàlla mi leen di jàngal di joxe xam-xam man yàlla borom bi subhanahu wa taala moo may jàng waaye ëpp na doomu aadama di ma jàngal fu mu toll nii allahu akbar mu ne ko bu fekkee la ngay wax dëgg la man la kan mu ne ko yow la xudar loolu tax góor yàlla yi ku mel ni Cheikh Sidi Muxtaar nettal daan ne kat ginnaaw ba Cheikh Abdul Qadir Jilani nga ne àdduna mboolem wilaay yëpp yàlla jël na ko jox ko Cheikh Abdul Qadir Jilani ba ci xudar nga gis yàlla daal di jox Cheikh Abdul Qadir Jilani wilaay gi mu daal di féete kaw nee na lax lu tax mooy misaal bi koy wane mooy jamono bi xudar di fekk Cheikh Abdul Qadir Jilani ceeg li xam mooy zawiya ba di wax ak moom te xamul kan lay waxal
te Cheikh Abdul Qadir Jilaani xam ni kat moom xudar mooy wax ak moom allahu akbar moo tax mbokk yi góor yàlla goo xam ni dundam gi yëpp daf ko wéetal borom bi subhaanahu wa taala waaye dundam gi yëpp bind ci ay taalif ci ay téere yu bari bari waaye dundam gi yëpp nga gis mboolem góoru yàlla yëpp joxe ak jàngale ci moom ngir boo ko bëggee xam bokk na ci ku mel ni imaamu Nawawi dañ ko laaj ne ko kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu ne maa alimna fii ma balagna min alchifaat alnaaqiriya wal karamaat al awliya nee na wallahi mënuñoo xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani maa alimna fii ma balagna min alchifaat alnaaqiriya wa karamaat al awliya il aksaru mimma wasla ilayna min karamaat al xutb Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na mboolem karaama yi ngay dégg góoru yàlla di ko def nee na mënuñoo def ba dab Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñu ne ko kan la mu ne imaamu Nawawi moo nettal loon daal ne mënuñu koo xam ndax lu tax mooy li yàlla def ci mu jëmm ju mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñu ne ko imaamu Zahabi yow loo wax mu daan ne mooy huwa imaamul aalimu zaahidul aariful qudwatin li cheikh al islaamin nee na kooku bëggu bëggee xam mooy kan mboolem xam-xam yépp yàlla jox na ko mu daal di daje ci moom nee nañ mboolem góoru yàlla yépp moo xam kuy bind téere ci tasawuf moo xam kuy bind téere ci sharia nee na fekk demul jëlee ko ci bindum Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na boobaa da ngay gis bind gu manqué la fay doon waaye nee na bu bëggee xam kooku mooy aariful qudwatin li cheikh al islaami nee na bu bëggee xam kooku dëgg-dëgg mooy royukaay ba nee na kookoy royukaay ga koy am koy roy keneen koy roy bu ko roy toppal ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani ndax lu tax mooy cheikhul islam moom la yàlla teg mbooleem li nga xam ne mooy shariatul islaamiya mu daal di jiite góoru yàlla yëpp mbokk yi suñu waxtaan tey mu mel ni suñu waxtu moo gàtt ci li ñu amoon waxtaane góoru yàlla boobu Cheikh Abdul Qadir Jilaani incha allahu rabbi di ko fàttali waaye ñu ngi ci war a defaat yeneen waxtaan incha allah tey ci guddi gi war ci am ak yéen ànd ak yéen ngir dund Cheikh Abdul Qadir Jilaani muy dund gu yaatoo yaatoo koo xam ni ñun ñëpp mën nañ cee jàngat ci mbooleem borom xam-xam yi ñuy wax incha allahu rabbi képp ku bëgg a dugg ci waxtaan bi ñu war a waxtaanee Cheikh Abdul Qadir Jilaani ci 88 628 00 13 tijji nañ ligne bi incha allahu rabbi taalibe yëpp ñu ngi leen déglu ñu war a woote ñu war a waxtaan ci jëmm jooju nga xam ni mooy xutbul mala qailan ala riqabil jamii awliyaa xadamil uuli nga xam ni moom mooy góoru yàlla gi nga xam ni mboolem góoru yàlla yëpp roote nañ ci moom di Seydina Cheikh Abdul Qadir Jilaani li ko yàlla defal bu ñu ko doon wax fii ba fajal mbokk yi du jeex ndax li ko yàlla may ci ak dundam ndax li ko yàlla may ci jamono bi nga xam ne yàlla jox na ko wilaaya googu yëpp nga gis tey kooku la ñu war a waxtaanee tey ji incha allah rabbi loolu moo nekkoon tàmbali bi su ko defee ñu bàyyi leen incha allah ci 88 628 00 13 ñu daal di duggaat ci waxtaan bi daal di àggale ak yéen bismillah. Allahu waahidun Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd rabbi laa ilaaha illallah rabbi salaamaaleykum. waaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. labayka bismillah. kooku tey moom émission bi àlla dewe na Cheikh Abdul Qadir. macha allah ñi waxtaane Cheikh Abdul Qadir Jilaani turandoom njëkk a dugg si. amin amin ya rabbal amin. alhamdulilah wallahi. amin amin ya rabbal amin ya rabbal amin. alhamdulilah. macha allah macha allah ustaz kàddu yi leer na rafet na. alhamdulilah jërëjëf jërëjëf. di ñaan rek yàlla rek ci barke Abdul Qadir Jilaani. wa xeerat wa xeerat. yàlla nangul ñu suñu koor. amin ya rabbal amin ya rabbal. ci jaamu ci koor bi yàlla na ko yàlla nangu. amin ya rabbal amin ya rabbal. loo xam ne mës nañ koo jaamu rek yàlla na ko yàlla nangu. amin ya rabbal amin ya rabbal. nañu kontaan nañ. alhamdulilah rabbil alamin. dina ñaanal yàlla rek. alhamdulilah gën a yokk xam-xam bi. alhamdulilah amin ya rabbal. leeral làmmiñ bi. amin ya rabbal. amin amin ya rabbal. amin sallallahu alayhi wa sallam macha allah. ñaanal sëñ Souleymane Ndiaye. alhamdulilah jërëjëf. kontaan nañ ci moom lool. alhamdulilah alhamdulilah. kontaan ci waa Jokkoo FM yëpp. jërëjëf jërëjëf Cheikh Abdul Qadir. kontaan nañ lool di fépp noonu di jaar suñu bokk taalibe yëpp. alhamdulilah yal na yàlla mu jaar. yëpp alhamdulilah. di baalu ñëpp àq di leen baal àq. macha allah. di teewoo ko ay déen yu bare. amin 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 ya rabbal alamin. amin ya rabbal alamin. kontaan nañ macha allah kontaan nañ lool. alhamdulilah alhamdulilah. Abdou Hadj naa ne loo ci wax rek day def. wallahi ah kay loo ci wax des na. nee naa mënu maa
maa fekkee fañ koy tagg. allahu akbar ko. est-ce que wallahi wallahi ah kay waaw xam ne ko jërëjëf. macha allah alhamdulilah kontaan nañ lool. kontaan nañ jërëjëf macha allah. jërëjëf Cheikh Abdoul Qadir alhamdulilah ñu koy jaajëf bu baax di ko sant muy Cheikh Abdoul Qadir Jaxate di ko ñaanal yàlla muy mel ni turandoo Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani la alhamdulilah moo ñu koy ñaanal yàlla mel ni dafa am ku ne ci nit ñi alhamdulilah ñu koy ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla dëgëral taxawaayam yal na yàlla sàmm ko sàmm ak njabootam mu ngi wootee fële ca Jorga wala Dar Rahman côté yooyu di ko ñaanal yàlla moom tamit macha allah rabbi li mu wax rek wax dëgg yàlla Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani kenn mënu ko waxtaanee wallahi ñun ñi sax suñu jëm ñi ba ñuy bind di waxtaan dañ see lott lool loo xam fooy commencé ndax bind jëmm gu yaatu waxuñu sax ci moom li mu bind rek waaye góoru yàlla yi li ñu bind ci moom rek da ngay liir ba ngir loo mën a waxtaanee ci moom sax doo xam looy waxtaan ndax ni ko borom bi subhanahu wa taala teralee mu doon góoru yàlla boo xam ni ba keroog àdduna yi di tukki ak mayam dafay doon lu sax ñu koy ñaanal yàlla moom Cheikh Abdoul Qadir yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla sàmm njabootam di nuyuwaale suñu wayjur bu tedd El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko si kanamu njabootam di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla dëgëral mbooleem li nga xam ne mooy tarixatul qadiriya nekk fii ci Sénégal waaye ak Ndakaaru geeg Tëngéej ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyuwaale waa li nga xam ne mooy daayira muhibbin nga xam ne ñoom soppee Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani lañ ñu ngi leen nuyu di leen ziara président bi Cheikh Aliou Cissé di leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziara tabarakallahu di ñaan yàlla yal na yàlla taxaw leen mbokk yi mu mel nii comme niñ ko waxee rek góoru yàlla gàngoog di Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu nga xam ni dugg na li nga xam ne mooy Bagdad jamono bi nga xam ni dugg na Bagdad wax naa la ni mu def ak góoru yàlla yooyu muy oustaz Muslim Dabbaas nga xam ni jaar na ci moom jël ci moom ay téere waaye ginnaaw gi nga gis luy daara ji di yaatu mbooloo ni muy bari ñoom ñëpp mujj nañ dem ci moom mu leen di jàngal ba ci xatta oustaz Muslim Dabbaas ndax bokk na ci borom itixaafi mu ngi nettali dafa am bés boo xam ne Muslim Dabbaas daan na nattu Cheikh Abdoul Qadir di ko nattu ci lu baree bari ndax mas nañoo génn ci bisu àjjuma di doxantu ba heure waxtu julli jumaa jot ñu daal di jubal ngir dem ci jumaa daal di julli ji ba ñuy dem ci jumaa ji romb benn dex nee na ba ñuy dox rek ci la ko Muslim Dabbaas daal di bu max ci dex bi mu daal di daanu ak yéreem yi ci dex bi mu daal di jug daal di muuñ waaye daal di reetaan daal di ànd ak moom daal di dem nee nañ boobu mu ngi koy natt xool wilaaya gi yàlla dafa Cheikh Abdoul Qadir donte gëm na ko waaye dana ko natt ci lu bari ba am bés mu mel ni am na koy woote 88 bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Cheikh Becaye. la béykat ko daa mel ni bàjjen Njaay. man la sa bàjjen kay xàmmee nga baat. wallaay xame naa baat bi Njaay. sëñ Jaxate ko wax. Njaay. kontaan nañ lool wax dëgg yàlla. jërëjëf kontaan nañ lool ci waxtaan. jërëjëf. lay déglu day. fekkoon am na lu ko manqué ci diine. wallaahi mottalu ko bu baax a baax. alhamdulilah. moo tax ñu lay ñaanal yal na yàlla yokk sa xam-xam. amiin ya rabbal alamin. yal na yàlla yokk sa xam-xam. amiin ya rabbal alamin. yal na la yàlla sàmm. amiin ya rabbal alamin. yàlla aar la yéex la. amiin ya rabbal bu la bu am benn gàllankoor. amiin ya rabbal amiin ya rabbal. kontaan nañ lool ci yow. jërëjëf ñoo gën a kontaan. fierté ka. alhamdulilah. yàlla kontaan nañ lool. jërëjëf baax na waa sëñ Jaxate. jërëjëf Njaay ñu ngi koy sant di ko ziara mu mel ni suñu bàjjan Sooda Njaay di woote fële ci sant yàlla di ko ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi tabarakallah di ci profité di nuyu njabootam yëpp waaye rawatina soxna Koddu Njaay nekkee fële ca li nga xam ne moom mooy ca fële ca jokkul di ko nuyu moom tamit di ko ziara wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi déglu émission bi di ko teewlu tabarakallahu muy wax dëgg yàlla suñu bàjjen bu baax ndax ajjum bu nekk mu daal lay yónnee vocal ziar la ñaanal la yàlla ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla nangu ñaan yëpp yal na yàlla dëgg la taxawaayam alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi mu ngoog ku képp ku bëgg a dugg ci ligne bi 88 628 00 13 ñu ànd ak yéen wala waxtaanee góor yàlla boobu di Cheikhina Abdoul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu mel ni am na ku ne ci ligne bi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw soxna Ndukat Fall.
Fall na ngeen def bisimilah. jërëjëf soxna Ndukat. alhamdulilah. amiin yaa rabbal alamin. amiin yaa rabbal alamin. amiin yaa rabbal alamin. amiin yaa rabbal alamin soxna Ndukat. amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin. amiin yaa rabbal alamin. macha allah jërëjëf soxna Ndukat Fall tabarakallah di wootee Arafat ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm soxna Ndukat di ko ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala di yaayu sëñ Fàllu ndeysaan doomam bokk na ci ñi ne ci daara ji mu jox ñu ko wax dëgg yàlla daan ne soxla ñu ci moom lenn lu dul mu jàng alquraanu karim téere borom bi di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla fay macha allah mel ni bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah. mu mel ni yokkal baat bi mu mel ni génn daw na tabarakallahu bisimilah 88 622 013 képp ku bëgg a ànd ak ñun ci waxtaan bi rek incha allahu rabbi mu mel ni ñu ngi ci woon ci soxna Ndukat tabarakallahu di ko ñaanal yàlla te yàlla di ci profité di nuyuwaale soxna Marème nekkee fii ville di wax dëgg yàlla wëllëreem xaritam nga xam ne ñoom jàmbaar lañ ci daara ji maa ngi koy wax rek sama émission bi passé teraanga yi ñuy indi ci daara ji ngir liggéey daara yi mën a àgg yal na yàlla fay leen ci barke alquraan karim macha allahu rabbi mbokk yi mu ngoog di Cheikhina Abdul Qadir Jilaani radiallahu anhu nga xam ne góor yàlla goo xam ni wax naa ko sànq ci ni mu meloon ci ak dundam waaye ni mu meloon. salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yal na yàlla na mu jaar waaye Cheikh Sidi Mokhtar Kunte Cheikh Sidi Mokhtar ñu ngi lay jaar jaxate. ñu ngi lay jaar ba alhamdulilah. alhamdulilah di am kontaan lool si waxtaan bi. jërëjëf. ngay waxtaan si nga xamante ne mooy ci Abdul Qadir Jilaani. wa xeetu radiyallahu anhu. ñaan yal na yàlla taas ñu si barkeem. amiin yaa rabbal alamin. yàlla yokk leeram. amiin yaa rabbal alamin. mu nekk waxtaan bu am solo macha allah. alhamdulilah. am ci mbégte am ci kontaan lool. alhamdulilah macha allah. sax émission bi jeex. wallahi xam nañ loolu. na nga fanaan wax moom ba ilal li xam. wallahi akay. wallahi ginnaaw loolu tamit di nuyu suñu wayjur. macha allah alhamdulilah. El Hadj Moussa Diakhaté suñu sëriñ. alhamdulilah macha allah. ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram. amiin yaa rabbal alamin. ñaanal tamit suñuy wayjur yu jigéen ñi. alhamdulilah. ñaanal leen yàlla yàggal leen suñu kanam. amiin yaa rabbal alamin. wér ak wér ba. amiin yaa rabbal alamin. ñaanal la yow tamit yàlla barkeel sa xam-xam. amiin yaa rabbal yàlla alamin. barkeel daara ji. amiin. may la sutura. amiin yaa rabbal alamin. may la xéewal. amiin yaa rabbal alamin. yéene bi nga am ci xale yi yàlla na ko yàlla motal. amiin yaa rabbal alamin. wa xeerit. vraiment kontaan leen trop macha allah. alhamdulilah macha allah. trop waxtaan bi am na solo. alhamdulilah. neex naa dégg. alhamdulilah. waxtaan bu ci neex mooy waxtaan bi bu ñu mën a dégg. mais waxtaan bi képp ku ko dégg ku nekk rek xam ne lépp leer na. macha allah alhamdulilah. xam-xam bu am solo la macha allah. alhamdulilah. yal na yàlla yokk xam-xam. amiin yaa rabbal alamin. kontaan leen trop. jërëjëf. yal na yàlla defal la taw. amiin mën a fay yal na yàlla fay. amiin yaa rabbal alamin. macha allah jërëjëf. macha allah ñi am mbégte bu baax a baax jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar ñu ngi lay sant bu baax a baax di ko ñaan yàlla moom tamit wax dëgg yàlla mu ngi woote fële ca Mbaaw yaakaar naa ni léegi mu ngi Mbaaw di doom ci Cheikh Moussa Diakhaté di ko ñaan yàlla moom tamit yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla taxawu ko di ñaan yàlla yal na yàlla sàmmal ko njabootam muy Mouhamad ak soxnaam soosu di soxna Rama fa tabarakallahu di leen ziyaara di am mbégte bu baax a baax di sant ñëpp. wax na ko sànq di nuyu waajur jigéen yëpp ñu nekk ci kër ga fële ci Colobane di leen ñaanal yàlla di leen ziara yal na yàlla moo dëgëral seen taxawaay di nuyu tabarakallahu suñu waajur bu jigéen ba fa nekk tamit di soxna Jamil Ka di ko ñaanal yàlla moom tamit dafay déglu émission bi bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñuy teewlu émission bi rek di xam sa diine di nuyu waale Asmaawa moom tamit bi passé wax dëgg yàlla woote woon na di Asmaawa Jaxate di ko ñaanal yàlla moom tamit yal na yàlla dëgëral taxawaayam mbokk yi. mu ngi ngoog di Cheikhna Abdul Qadir Jilaani radiallahu anhu nga xam ni góor yàlla boo xam ni wax naa ko sànq ci la ko yàlla defal ci ay yiw mbokk yi ci ay karaama yoo xam ni rek buñ ko doon lim rek kenn xamu nu mu toll waaye bokkoon na ci góor yàlla yi nga xam ne bëgguloo ñuy waxtaane karaama
ndax jamono bi nga xam ne Muslim Dabbaas mu ngi yëkkati mu ngi def lu mel noonu ak moom di ko nattu dem ba am bés ci daara ji Cheikh Jili yëkkati tànkam bu sell balaat koy teg ci dënn oustaz Muslim Dabbaas daan ne ko maaza raayta ana lan nga gis sama tànk bi nee nañ mu tii tànk mel nii ku lox moom Muslim Dabbaas Cheikh Jili teggi tànk bi mu ne ko wallahi jamono bi nga jilee sa tànk teg ko sama biir dënn maa ngi am lu rëy lu ma yëg waaye maa ngi gis lu bari ci ay mbindeefu yàlla borom bi subhanahu wa taala ba ma téenee seen ko lan ñu ja wëy jëm sa jëmm ji yow Cheikh Abdul Qadir Jilani allahu akbar jamono ba mu koy laaj nan ko waaw damaa seetlu sa jëmm ji masuma gis weñ teg sa kaw allahu akbar masuma gis weñ buy naaw mu tegu sa kaw mu ne ko déedéet bul fàtte ni weñ mbindeefu yàlla la waaye am nañu yàlla sellal ci ay jaamam waaye am nañu yàlla def ci ay jaamam loo xam ni kat defu ko ci keneen mu ne ko ñii ñëpp dañoo bokk ñoo xam ni yàlla ma tàggati leen jox leen ma ko man Cheikh Abdul Qadir Jilani moo taxoon ma wax la sànq ne la nee na mboolem xam-xam rek yàlla xamal na ma ko man Cheikh Abdul Qadir Jilani mboolem atte yëpp yàlla jox na ma ko mu nekk sama suufu tànk ka allahu akbar moo taxoon mu daal di waxoon daan ni moo taxoon mu wax daan ni jamono bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi def al isra wal mi'raj jamono jooju yàlla boole ne ma ànd ak li nga xam ni mooy sama leer ci jamono jooju ndax lu tax mooy yàlla bind nag doomu aadama lu yàgg sax bind ak bàyyi ak ruuxam doomu aadama ga dee àdduna doo gane àdduna waaye yooyu yëpp mbokk yi Cheikh Jili nee na déedéet li am solo mooy fexe leen ba yar nit ñi teg leen ci lan mooy yoon woo xam ne yoonu baax la mooy teg leen ba yoon woo xam ne yoonu siraatul mustaqima ndax nee na karaam ak awliya dafa doon loo xam ne dafa mel ni jigéen bu gisee mbaax ni muy amee kersa nee na tudd karaama góor yàlla noonu la mel ñoom bu ñu ko defee noonu la ñuy amee kersa ndax lan mooy yëg nañ ne am na lu wàññeeku seen diggante ak borom bi subhanahu wa taala allahu akbar moo tax mësta bëgg lu mel noonu moom Cheikhna Abdul Qadir Jilani moo tax ku mel ni Abdul Wahab di doomam nettali na ci li nga xam ne mooy ci téeréem ba di wax daan ne jamono bi nga xam ne mu ngi toog di jàngaleem gu réy ga nee na bés bu nekk daan na joxe lu toll nii ñaar fukki xam-xam ak juróom yu wute bu ci nekk bis bu nekk daan na ko jàngale Abdul Wahab mu ngi koy nettali di doom Cheikh Abdul Qadir Jilani nga xam ne ba Cheikh Jili génne àdduna moom moo ko defar moom moo ko jullee Abdul Wahab daat koy denc allahu akbar nee na bokk na ci toll nii ñaar fukki xam-xam ak juróom bis bu nekk daan na ko joxe wala ko ëpp moom Cheikh Abdul Qadir Jilani ndax ni mu meloon ci xam-xam moo tax mbokk yi muy góor yàlla boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko def daat koy boole mu bokk ci kéemtaanu yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax am na benn góor yàlla bi ñu ne arifin billah di wax daan ne maa laa yaraahu nnaas naaziruna bi ayunihim basariya basaru cheikh abul bakri ibnu hawaar bi annahu sa yuzhiruhu Abdul Qadir nee na masumaa gis jëmm ju mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani allahu akbar ñu ne ko lan moo tax mu ne ni mu meloon ci taaram waaye ni mu meloon ci ak ragal yàllaam nee na bokk na ci ka ragal yàllaam gi la daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dox daawul gert moom Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye bu daan dox loxo yi daawul sànneeku ngir lan teega ak yarga moo tax mu ne masumaa gis jëmm ju mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na bi annahu lam yujhadu Abdul Qadir Jilani mujtaniban an kulli ma yusxitu lahu mutahalliyan nee na waaye masumaa gis jëmm joo xam ni lépp lu yàlla daganal rek ma nga ca waaye lépp lu yàlla xaraamal ma nga bàyyi na ko mu daan ne bokk na ci dundam ni mu meloon ko amoon ñeewante la ci li nga xam ne mooy alfuqara wal masakin mooy ko amoon ñeewante lañ ci nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw mooy faqir ak miskin yi nee na jotaayam yu baree bari da daan toog ak li nga xam mooy alfuqara wal masakin nee na da ka daan def lu baree bari waaye lépp lu ko yàlla joxoon rek da nga gis ñoom la ka daan jox waaye ñoo nekkoon ay xaritam allahu akbar nee na bokk na ci bés ca li nga xam ne mooy ci gàngu naayam ba di jàngale taalibe yi wër ko bari lool sax muy jàngale waaye ka nekkoon buur ci jamono jooju ca Bagdad nee na daal di ñëw seet si ko indil ko ci jamono ji boo doon wax day na ay malet yoo xam maletu xaalis bu fees del sax ñëw seet si Abdul Qadir Jilani ba mu ñëwee seet si ko yëkkati ko jox ko daan ne ko kat lii dama la ko ñëw ziar see jox la ko mu ne ko allahu akbar lii xalaatuma di ko lekk ñu ne ko mu ne ko lan moo tax mu ne ko bu ma ko lekkee mooy lekk naa direct li nga xam ne mooy population bi
mu ne ko lii xanaa xamu ne deretu population bi deretu doomu aadama yi la nga jox ma ko ma lekk ko bu ma ko lekkee ëllëg dinaa ko layeeg sama diggante borom bi subhanahu wa taala moo tax Abu Bakr ibnul Hawa daan ni maa lam yujharu Abdul Qadir wala maa yujharu misla Abdul Qadir Jilaani masumaa gis ku mel ni jëmm ji di si Abdul Qadir Jilaani buur bi ne ko lan mu ne ko déedéet buur bi forcé ak moom gis ngeen ni buur meroon bu njëkk nee nañ xëccoo ak moom forcé ak moom mu ne ko tegal mu teg mu jël loxoy teddee teg ci kaw kees ga nee nañ deret ji di commencé sotti allahu akbar deret ji di sotti di génne ci biir malet yi ba dugg ci biir palek buur ba mu ne ko xoolal lii yëpp moom nga mën a doon jox ma lekk ko mu deret ak doomu aadama yi ëllëg ma war ko lekk sama borom diggante ak sama borom subhanahu wa taala mu ne ko lii laa la doon bañal mooy lii nga ma joxoon yëpp ay deret ak doomu aadama la allahu akbar xool leen mbokk yi jàngale bi nga xam ne Cheikhna Abdul Qadir Jilaani def na ko mooy ci jàngale gu màgg goo xam ne def na ko mooy nekk te mu ngi xamal nekk mboolem góor yàlla buy woote ak wilaaya dafay nangu li nga xam ne la ko yàlla jox mu doyloo ko yam ci la ko yàlla joxoon waaye lépp loo xam dafay doon lu xaraam mu daal koy moytu moo tax mu daal ne mujtaniban an kulli maa yusxitu llahu mutaxalliyan bi maa yajlubu maa yardaahu moytu na lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo lànkal ne moytu leen ki rek mu moytu ko waaye lépp lu borom bi dagana rek nga gis mu daal koy def moo tax mu daal di waxoon daal ne qadami ala hadihi ala raqabati kulli wali wa qadami wala wa badani wa diini lahu l awliya mu daal ne wala nga ne wa qadami ala raqabati kulli wali ñëwee na ci ñaari riwaaya bu nekk boo demee ci ni fiidaatu rabbaani moom dafa ne woon qadami ala raqabati kulli wali dane woon qadami ala raqabati kulli wali mooy mboolem góoru yàlla yépp sëgg nañ ma jël sama tànk teg ci man si Abdul Qadir Jilaani waaye man de maa ngi jël sama bopp def ko ci sama tànk maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci beneen riwaaya bi boo demee ci itixaaful akabir moom dafa ne qadamiya haadihi ala raqabati kulli wali lillahi wa badanihu lahu l awliya moom loolu la wax daf ne mboolem góoru yàlla yépp sëgg nañ jox ko lan nangul ko kat ak wilaayaam ba keroog àddunay tukki waaye nangu ko kan ànd ak li nga xam ne mooy si Abdul Qadir Jilaani moo tax mu daan ni qadami haadihi ala raqabati kulli wali lillahi mboolem góoru yàlla bu yàlla sàkk rek ba keroog àddunay tukki dafay nangu li nga xam moom mooy ak wilaayam nga mooy si Abdul Qadir Jilaani radiallahu anhu allahu akbar mbokk yi jëmm jooju mooy si Abdul Qadir Jilaani bokk na ci dundam nga xam ni taalibe bu nekk mën na cee roy waaye mën cee dimbali ko mooy fi jamono toll wax naa ko wala waxtaane jëmm yooyu góoru yàlla yooyu ndax waxtaane góoru yàlla dafay dund ak xoluk doomu aadama waaye dafay dund ak xoluk ki nga xam ne mooy jullit bi ndax moom la ñu yonent bi joxoñoon sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko sànq ci lan mooy daan ne kat amaana bu ñu leen nettalee góoru yàlla yooyu ngeen am ci ñoom cofeel daal leen ni bëgg mu daal ni bokk na ci waxoon na ca kàddoom ga daan ne woon xuumu lil walillahi wa xata ilayhi bil qafa daan ni mboolem góoru yàlla yépp man Cheikh Abdul Qadir Jilaani nangu nañ ma waaye taxawal naa leen ngir lan man leen a wan ki nga xam mooy borom bi subhanahu wa taala mu mel ni mbokk yi li ñu amoon ci waxtu jeex na ba pare di ziara ñëpp di nangu di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nangu suñu ziara di ñaan yàlla mu jéggal ñu suñu bàkkaar waaye nanguñu suñu jaamu yàlla di ñaan yàlla mu dolli xéewal def ko ci rajo bi waaye def ko ci mboolem jullit yëpp ci barke Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu mel ni loolu lañu amoon te indi leen ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh asamaan se amul kenoo te du aw jë laysa kamithlihi shay'un gisal bi fi wuy gi nekki ki jëf li ne bari kàttan te suuf si ku ko seetloo te seetlu géej di nga gëm kon rabbi yéen a ngi ci Jokko FM 87.7 di rajo communautaire bu Tëngéej te taaxir leen lu tuuti des tuuti ñu faram-fàcce leen xibaar yi ci yaatal. jot naa fii depuis si semaine bi mu tàmbalee ba léegi ay ndimbal yu bëri waaye foog naa ni ndimbal bi moo nekk dimbal bi ma gën a neex ndax bii mooy dimbal bi jógee directement si askanu Tëngéej ñu gërëm bu baax rajo Jokko à travers ay responsable parce que gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ni boobu ba léegi ñoo ngi koy liggéey si département bi mbir mi bi mu amee ba léegi rajo Jokko jugul si di def ay émission
di sensibiliser nit ñi di yee nit ñi te loolu ñun lañ ko defal donc ñun loolu yëg nañ ko bu baax a baax ñoo ngi leen si sant bu baax a baax a baax. Nous remercions de vive voix de COFM d'avoir accompagné l'office du baccalauréat, d'avoir accompagné les présidents jurés et les chefs de centre tout au long donc de ce baccalauréat, malgré les conditions difficiles donc liées à l'hivernage et aux routes qui sont presque impraticables. Les radios ont été toujours là pour nous accompagner, pour faciliter donc le travail. Merci à Djoko, merci à toutes les radios communautaires. Bonne continuation. Dans le gouvernement, des gens qui veulent la disparition de Rufisque. Si les Rufisquois acceptent ça, je ne pense pas. Il faudra qu'on se batte, qu'on enlève ces gens d'ici. ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la Tëngéej am jàppale Tëngéej ci lépp lu mu mënti doon raison de plus tey bu ñu defee jéego yi nga xam ne moom la ñu def programme boobu mu mën ko dérouler au niveau de Rufisque. lu ñu état bi amel si xaalis tey jii dafa jéggi dayo kon soo toogee at ak lu toog fayoo lépp lu jëm si Sésame fayoo lépp lu jëm si CMU fayoo lépp lu jëm si enfant de moins de 5 ans ça pose problème. péage bi amul benn sécurité benn sécurité amul benn heure bi soo fa paanee da ngay am problème sinon client yi nga yem sax dañuy wàcc jéem a daw génn pour bàyyi la fa yow kese nga xool noonu sauver sa bopp.